بعد العزلة وبعد البسملة وبعد الحمدلة وبعد الحوقلة بسم الله على ملة رسول ومنهج القديم بان لي القلوب والأبدان لانقضت البيدان والسودان اذهب ربي لسواء القافلين وخذ لكوني سرور الشاكرين إني سو ديماش damay yéene ñëpp jàmm di ko gaaral guddeeg bëccëg laa yemale xam ngeen ñu may waxal dima ku tedd ki baaxe laay tasaare jublu ma ci wëndeelu mbaa may waare yërmande kese damay seddale loo góor ak jigéen mag ak ndaw bu kenn xuloo man ñëpp lay soutenir ci sama façon rawante nag ñii di politique ci ay façon ku dul nabil man ngaa juum ci samay waxin ku dul pratiquer mënoo ràññee samay waxin abid laa wax di pratiquer normalement waaw ba dee croyant ba nga nekk musulman gis nga ñii politique sama leen di tudd ay goppirat lañu dañu leen a war di fudd goppirat mbaa yéer nag ku ko bëgg a fudd ca tooyaay ba lay doon waaw boo ko bëggee fudd ñi fi yor biddiw bi xàmmee naa leen nekk chef d'état yu yombul waaw ay wax ak yéen du caa génn xam-xam mbaa expérience mën naa tax nga jiitam réew te amoo xaas li ci kanam nag dañ ma ciy doon loo dara waaw lu waay bari pexe ma doon ci dara waaw wax ji nag am na luy nuru léebu waaye du léebu ndax xàmmee naa ñi di lébu dinaa seeti sax Ablaye Makhtar Diop incha allah ndax am na toolam yu may góob balaa yàgg yeneen mbir moo fi xew ci réew mi am yuy dijji am yuy sew en tout cas maa ngi ci Macky pour l'instant keneen ku ma tudd itam waaw dafay temps rek waaw may wormaal ñëpp di leen bégal di wax samay wax bëgg ku koy biral xale yi di ko wëndeel di def ci net bi waaye li may tàmbalee toujours mooy téere bi fii ma nekk daal jamono bii may wax ak yéen